kon jarul ngay def laa zaid waxal rek ne falaa uqsimu duma géñ bi ma waaqi'in nujuum ci tàbbi waaye biddiw yi kon géñ nag ca way na woo loolu la qasamun ngéñ la law taalamoona bu ngeen ko xamoon asimun bu daa ji màgg innahu naka lii la qur'aanun alquran la karimun bu daa ji tedd ci kitaabin cib téere maknuunin bu ñu nuggal laa yamassuhu du laal ko ilal mutahharuun lu may ñuñ laabal ña tanzilun lii lu ñu wàccee la min rabbil alamin mu bàyyee ko ci borom bindeef yi afa bi haadal hadis ndax wi le waxtaan antum yéen nag mudhinoona ngeen di def mudaahana ak mudaaraat ak mujaamala mooy li tubaab di wax courtoisie jéem a maslaa ci loo xam ne du dëgg loolooy ngeen defante mudaahana ngeen di maslaa rek su fekkee ne alquran nii la mel ci koy weddi waru leen a am ak moom benn mudaahana wala benn mudaaraat wala benn maslaa wa tajaaluuna ngeen def risqakum seen wërsëg annakum naka yéen tukaddibuun am na ci yéen ñoo xam ne buñ demee ci ñi weddi alquran ngay yaakaar ne kii su ma ko bàyyee moo yore sama wërsëg moo kon nag mu ngi mel ni sa wërsëg ma ngi ci nga weddi alquran mooy wa tajaaluuna risqakum annakum tukaddibuun fa law laa lu tee su fekkee ne noonu la isa balagat bu jotee ruuxuk doomu aadama alxulquuma den di baat ya ba yàlla di ko génnee wa antum yéen mbokk yi hiina isin foofa tanduroona yéen a ngi janoog seen mbokk mi tëdd wa naanu ñun yàlla keroog aqrabu noo leen di gën a jege minu ilayi ci kooku minkum ci yéen walakin waaye laa tubsiruuna xamu leen fa lawlaa lu tee in kuntum ndem nekk ngeen xëyra madiniina li ngeen wax dëgg bu fekkee dëgg la ba yéen nekku leen ñu nar a fay ëllëg xëyra madiniina ñu ñuy fay lu tere keroog comme dekki amut dee amut yi am ngeen man tarji'uuna a ngeen delloo si kooku tëdd ci àddina in kuntum ndem nekk ngeen saadiqiina di way dëggu sama in kaana ndaal ndem nekk na waajoojuy dee minal muqarrabiina ci ñi jege yàlla mooy ñu tuddoon léegi kon kooka farawxun ñeel na comme naflaay wa rayxaanun ak lu xeeñ wa jannatu naim ak aljanna yi xéewal wa ma in kaana bu nekkee aji dee jooju min ashaabil yamini ci boromi ndeyjoor fa salaamun dañ koy noyoo jàmm ne ko laaka ñeel na min ashaabil yamin wa ma in kaana bu nekkee nag minal mukaddibiina ci way weddi ya addaalliina ñu di way réer fa nuzulun kon danañ ko wàccee min xamimin ci ndox mu tàng ma wa tasliyatu jahim ak dugg jahim inna haada naka lii la huwa moom xaqul yaqin mooy dëgg gu leer gi fa sabbix na nga sellal isma rabbika turu sa borom alazim bu daa ji màgg suratul hadidi saaru weñ gu ñuul madina la wàccee Qurtubi loolu la wax bur ne ci saar wi am nañu wax ne duul suratu taaha waaye suratul hadid bopp bi mooy sababu jébbalu Omar ibn al-Khattab waaye am nañu wax ne suratu taaha la ci qisaam dawe woon na foofa buur ne sabbaha sellal na mooy sabbaal mooy sellal lillaahi ñeel yàlla maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaan wala ardeg suuf wa huwa yàlla al aziz mooy aji nag ci kàttan al hakim yàlla mooy aji xarala loo ñeel na ko mulku samawaati moo mel ak asamaan wala ardeg suuf yuhyi yàlla mooy dundal wa yumiitu mooy rey wa huwa yàlla xadruna jaatan la ala kulli shay'in ci lépp la huwa yàlla al awalu moo fi njëkk te njëkkam gi jëkku fi kenn ndax dara ñëwagut wala axiru yàlla moo mujj te mujjul kenn ndax nekku feeg lenn wa daahiru yàlla moo feeñ ci kaw lu nekk te dara nekkul ci suufam wal baatinu yanzilu ak lépp la dina wàcc mina samaayi ci asamaan wa maa yaaruju luy yéeg fiyaa foofale wa huwa yàlla maakum ànd na moog yéen ay na maa kuntum fu ngeen nekk wallaahu yàlla basur naa ji xam la bi ma taamaluun ci la da ngeen def ko loo ñeel na ko mulku samaawaati mu mel ak asamaan wala deg suuf wa turjao def na delloo al umuru ay mbir ila laay jëm ci yàlla yooliju yàlla mooy xarafal layla guddi fi naari ci bëccëg wa yooliju mu xarafal naara bëccëg fi layli ci guddi wa yàlla ali mun a ji xam la bi daati suduuri li nga xam ne moo nekk ci dënn yi te mooy xol yi bay na lool ma ngi ñaax dama adama ci war a joxe àlalam te jubli ci boromam mu ne aminu gëm leen bilaay ci yàlla wa rasuuli yénintaam wa anfiqu te ngeen dundale mi maa ci alal ji nga xam ne jaalakum def na leen yàlla mustaxlafiina ngeen di ñu wuutal
fii ci alal ja ndax yiwin moomu la ko dañ la fee wuutal ab diir léegi nga dem keneen wuutu ca kon moomoo ko fa léegi ñi nga xam ne amonoo gëm ne minkum ci yéen wa anfaqu te ñu dundale lawum ñee leen ajrun yool kabirun bu daa ji màgg wa ma lakum loogi yéen laa tuuminoona du ngeen gëm billaahi ci yàlla wa rasulati yonent bi yad'ukum ma ngi woo leen li tuuminoo ngir ngeen gëm bi rabbikum seen borom wa qad axada jàpp na misaaqakum seen kóllëre in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm yàlla huwa yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne yunazilu dana wàccee ala abdi ci jaamam ayatin ay kawtéef bayyinaatin yi di way wóor li yuxrijakum ngir mu génnee leen min addulimaati ci lëndëm ak kéefër ila nuuri ngeen jëm ci leeru gëm yàlla inna laa nak yàlla la raufun aji ñëwete la rahimun aji yaram la bikum ci yéen wa ma lakum loogi yéen àllaa tunfiqu du ngeen dundale fi sabilillahi ci yoonu yàlla walillaahi ñeel na yàlla nag miraas samawaati donab asamaat wala ardeg suuf ku donn ku nekk danañ la donn kooku yi dina am ku ko donn yàlla mooy mujj donn lépp ba donn asamaan ak suuf ñëpp dem bàyyi ko fi laa yastawi du yem minkum ci yéen maanaam faqa ku dundale alalam min qablil fatxi balaa yonent bi am doole balaa muy def fatxu makka ku jël alalam jox ko yonent bi ci yoonu yàlla kooku du yem mukk wa qaatalati mu xeex ulaayika ñooñu aadamu ñoo gën a màgg darajatan ci daraja min alladina ci ñi nga xam ne anfaqu joxe nañu min baadu gannaaw ga wa qaataloo ti ñu xeex waaye terewul wa kulan képp ci ki joxe bu yàgg ak bu mujj képp ci ñooñu rek waada dal na laaw yàlla alxusnaa njëkk wallaahu yàlla ba xabirun aji xam la bi ma taamaloon ci la da ngeen def man dalladi ana kan mooy ki nga xam ne yuqridu dana lebal laa yàlla qardan bor xasanan bu daaji rafet fa yudaa'ifahu bee mu fulandeel ko bu koy fay la wa ñeel ko wala wa ñeel na ko ajrun yool kariim bu daaji tedd yow ma tara bés ba dana gis al muminina julit ñi góor ñi wal muminaat ak julit ñi jigéen ñi nga gis leen yasaa di dox noorum seen leer waxoon nañ leen yowmal qiyaam jant du am weer du am kon nag xam nga leer du am waaye julit bu nekk leer gi nga amee woon fii ci imaan moo lay niital loolu lay wax nan nga gis julit ñu góor ñi ak ñu jigéen ña yasaa di dox noorum seen leer bay naay diim seen kanam wa bi aymaanim ak seen ndeyjoor ñu naan bushra mbik lakum ñeel na leen al yawma tey jannaatun aljanna tajri joo xam ne dina daw min taatiha ci suufam alanhaaru yali yéen xaalidina ñi di way beelu fiha fafale zalika loolu wa moom alfawzu loolu moo di texe alazimu guddaay ji màgg yow ma yaquul bés ba dina wax almunafiquuna naafiq yu góor ya wal munafiqaatu yu jigéen ya lilladina ñeel ñi nga xam ne amonoo gëm nañ ñu ne ay julit ñi unduroona walbatiku leen ngeen xool ñu naqtabis ndax nu jumu min noorikum ci seen leer gi xiila waxees ne déedéet irji'u dellu leen waraakum seen gannaaw ci àddina faltamisu sàkku leen fa nooran ak leer fa duriba fa def baynum seen diggante bi sóorin ci am lool la wala am miir loxoo boo xam ne ñeel na ko baabun bunt baatunuhu biir ba fii nekk na ci rahmatu aljanna wa daayiroo ci bitti rek min xibali yi ci wàllam ga ala azabu la safara sa benn pom rek dox seen diggante mu di miir yu naa danahum ñu ngi leen di woo naan yéen julit ñi alam nakkun ndax nekkuñu woon ci àddina maakum di ànd ak yéen di dimbalante xaalu ñu ne balaa kay walakinnakum waaye yéen fatantum ci naaloon ngeen anfusakum seen bopp ci ba ci weddi yàlla wa tarabastum ngeen di muñandiku war tabtum ngeen sikk wa xaratkum war leen al amaani yu ay mébét xataa jaa ba dikk amrullahi ndigalal ya mbiram yàlla wa xarrakum war na leen al xarooru waraa kon bi laay ci yàlla fal yow ma tey nag laa yuxadu defu jàpp minkum ci yéen fidyatun jotu amul kenn kuy jotu ci xaalis biñ bàyyi la wala min alladina du caageen ñi nga xam ne kafaru weddi nañ it ñi leen di bàyyi maa waakum seen tapp waay kay annaaru mooy safara hiya moom safara mawlaakum mooy méngoo seen i mbir wa bii sa bon na almasuru mujj googu ndem safara bàyyi na loolu léegi nag mu jëm ci doomu aadama di ko jubbanti mu ne alam yaani ndax teewut alam yaani ndax jotut léegi ni ñeel ñi nga xam ne amonoo gëm nañ nag ndax jotul an taxsha di toroxlu qulubuhum seen xol yi nag li dikri laay ci tudde yàlla ndax jotul nag léegi doomu aadama buñ tuddee yàlla ab xolam dal di toroxlu wa ma nasala ak la wàccee na ko min al xaq ci dëgg wala yakunu bu ñu nekk nag ka la dina nekk ñi nga xam ne oto joxeef na leen al kitaaba téere min qablu ci jëkk ñu weddi ko fa taala yàgg rek alim ci ñoom al amadu diir ba fa qasat wow na qulubuhum seen xol ya wa katirun lu bari minum ci ñoom fasiquun way gën a topp lañu yàlla moo xam leen ne ana laa nag yàlla yuhyi day dundal arda suuf baada mawtihaa gannaaw ak deeyam qad bayyannaa biral nañ lakum ñee leen ayaati alquran laallakum ndax yéen taaqiluun ngeen am xel inal musaddiqin naka ñi nga xam ne ñooy saraxe ñu góor wal musaddiqaat ak ñi saraxe ñu jigéen waa qaradu te ñu lebal laa yàlla qardan bor xasanan bu rafet yudaif yàlla bu leen di fay day fulande lawum ñeel leen
wala ñe leen ajrun yool karimun boo xam ne aji tedd la wala dina ñi nga xam ne nag ñoom amanoo gëm nañ billaay ci yàlla wa rusulihi ñu gëm yonente yi ulaayika ñooñ hum ñoom as-siddiqoona ñoo di way dëggu ya wa shuhadaa goy shahidi inda rabbim fa seen borom lawum ñeen leen ajrum seen yool wa noorum ak seen ak leer wala dina ñi nga xam ne nag kafaroo weddi nañ wa kaddabu te ñu narloo bi ayatina ci suñu alquran ulaayika ñooñ asxaabul jahim ñooy boromi safara bàyyi na loolu mu jëm ci àddina ni mu xeeboo ak ni mu ñàkkee solo mu ne yàlla moo xam leen ni annama alxayaatu dunia naka àddina laibun fola wala wun caaxaan la wa zinatun ay taara ci nekk wa tafaaxurun ak pugarewante baynakum seen diggante wa takaaturun ak ëppalante fi lam waali ci alal wala walaa dëkk doom waaye ni muy jeexee daal ni mu yombee jeex kamasali xaysin mu ngi mel ni taw boo xam ne bi mu wàccee ajaba yéem naal ku faare yéefar yi na baatu gàncaxam nga su ma yéexi ju mu rafet fa taraaw nga gis ko musfaran muy aji gel su ma yekkoon mu mujj nekk rek xutaaman dim ñax mu wow wa fil axirati fekk nag ci àllaaxira azabun mbugal nga koy xaar shadidun mu daaji metti wala wa maxfiratun njëggal minallaahi ci yàlla waaye àddina moom dafa mel ni gàncax lu mu xef-xefi balaa yàgg mu wow kon la cay topp mooy adabun shadid wala maxfira minallaahi wa ridwaanu na ngërëm wa mal xayaatu dunia déet àddina ila mataawul gurur lu muy xéewal goo xam ne day wor saabiqu njëkkalante leen ila maxfiratin ngeen jëm ci njëggal min rabbikum mu bàyyee ko ci seen borom wa jannatin ak aljanna joo xam ne arduha yaatuwaayam ka ardi samaayi mu ngi yaatoo ni asamaan wala ardeg suuf waidat xaroof na ko illa dina ñeel ñi nga xam ne amonoo gëm nañ billaahi ci yàlla wa rusulee ki yonentam zalika loolu fadlullahi mooy ngëneel yàlla yooti yàlla koy jox man yashaaw ku ko neex wallaahu yàlla zul fadli mooy borom ngëneel al azim bu daa ji mag muy dellu si yàlla kàttan di wanee ne mbir yépp fa yàlla kàttan lu nekk itam moo ko am loolu lay wax ne maa asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin maa asaaba du jot min musibatin musiba fi l ardi ci suuf wala fi anfusikum du caagen ci seen bopp lenn lay jot ilaa fi kitaabin lu mooy nekkoon na ca téere bi yàlla ba mooy xam-xamam ba te loola min qabli an nabraaha njëkk ba ñuy bindat musiba ma bindoon nan ne dana dal diw mile kon nag yaakaar naa di ci jéemati def mel ni mbir loola bi dooni jadwaala inna zalika loolu yasirun lu yomb la ala laay ci yàlla ñu ne lu tax loolu nga ne lu jot nit rek balaa ma laa bindoon naa ne loolu dana la jot yàlla ne waaw boo gisee ma wax loolu li kay laa ta saw damaa bañ ngeen di jàq alaama faatakum lépp lu leen faat damaa bëgg loo ñàkk rek nga muñ ko xam ne lii dogaloon naa ko bu yàgg te it loo am itam bu ci bew nga xam ne maa ko dogaloon loolu mooy li kay laa ta saw ngir bu leen jàq alaamaa ci loo xam ne faatakum faat na leen wala tafroo bu leen bégit fi ma ataakum ci la jox na leen ko wallaahu yàlla laa yuhibbu du fay kulla muxtaalin bépp aji rëy rëylu faxuurin ku di aji puuga réew la jëna mooy ñi nga xam ne rek yëpp xaloona dañuy nay wa yaamuruuna ñuy digal naa sa nit ña bil buxli cig nay wa man yatawalla ku méngoo na ko fay na laa yàlla huwa alganiyu wa man yatawalla ku dëddu na bañ a dégg loolu fay na laa yàlla huwa moom alganiyu mooy aji giijal alxamid yàlla mooy ku ñu koo xam ne dañ koy sant ci waxtu wu nekk ak ci béréb bu nekk bàyyi na loolu mu ñëw ci cosaanu atte ci lislaam mu ne laqad arsalna yónni nañu rusuluna suñu yónente ya bil bayinaat ñu jox leen ay lay yoo xam ne yu leer la wa anzalna ñu wàccee moom ànd ak ñoom alkitaaba téere ba wal misaana ak mandaxe li yaquuma ngir taxaw naa su nit ña bil qist ci maando wa anzalna ñu wàccee alxadida weñ gu ñuul fii nekk na ci baasun aw ay shadidun wudaa ji tar wa manaafiun ak njëriñ dinaa si ñeel nit ñi wala yaalama ak xam laahu yàlla man yansuruhu kan moo koy dimbale yàlla bëgg na cee xam mu ne wàccee naa weñ gu ñuul muy matière boo xam ne aw ay lay def ndax day def ay ngànnaay di lor doomu aadama mu ne waaye njëriñ a ngi ci it ndax moom la ñuy jëfandikoo lu tax dama bëgg ci weñ gu ñuul gi ma xam ci ku dimbale yàlla fu kenn nekkut mooy ku nangoo jël ngànnaay li jihaaral yàlla inna laa nag yàlla qawiyun aji dëgër la azizun aji nar la ci kàttanam wala qad arsalna yónni woon nañu nooxan ak ibrahim wa jaal naa ñu def fi duriyatihima ci seen sëg ya
annubuwata yonent ga wal kitaaba ñu def fa téere lépp def nañ ko ci ay setam jox leen i téere yónni leen fa minum nekk na ci ñoom muhtadin koo xam ne aji jubla waaye wa katirun lu bari minum ci ñoom fasiqun way gën a topp lañu su ma xafay naa topp ñu xeñtu wala ñu tofal ala asaarim seen gannaaw beneen yonent bi rusulina suñu yonent wa xafay naa ñu teg ñu tofal bi isa ibnu mariam ñu tofal ko ci waatee naaw ñu jox ko leen jiil fa jaal naa ñu def fi qulubi lazina ci xol mi ñi nga xam ne ittabauhu topp nañu isa ñu def ci rafatan ak ñëwete wa rahmatan ak yërmande waaye wa rahbaniyatan ñu def ci it ak labbewu boo xam ne nag ibtadauha sos nañu ko de maa katabnaaha farataaluñu woon ak labbewu day alayhim ci ñoom di gën a ji wàcc ci isa daal nit kuy takkaayu du am kër du denc jigéen du am ak njaboot loolu day moom ñoo ko sos waaye ibtadauha maa katabnaa alayhim ñun teguñ leen ko woon illa ibtigaa ridwanallah lu fi nekk kay mooy sàkku rek yi ngërëmal yàlla waaye bi nga xamee ne ñoo ko teg seen bopp teguma leen ko fama raawha sàmmuñu ko xaq riayatiha dëgg-dëgg sàmmam kon am na ci ñoom ñu takkaayu mel noonu ba pare tey def naka su du noona ndax yàlla nu ko wax moo ne teguma leen ko woon ñoo ci dugal seen bopp waaye sàmmuñ ko yidde fama raawha xaq riayatiha waate naa joxoon nañ léegi ne ñi nga xam ne amunu gëm nañ minum ci ñoom ajurum seen yool wa katirun lu bari minum ci ñoom fasiqun way gën a topp la ki ñu doon jàngal daf ñu waxoon ne mu ne labbe bàyyam a ko ëpp xel ndax bu bàyyam defoon ni moom du juddu yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran ittaqullaha ragal leen yàlla ragal goo xam ne dana leen yóbbu ci def ay ndigalam waaye ragal goo xam ne it dana leen yóbbu ci def lépp lu mu digle bàyyi lu mu tere ndax ragal goo xam ne day def nit ki mu yëg teewug yàlla ci moom ci waxtu wu ne te loolu la ñu soxla woon ci nit ragal yàlla bee foo tollu rek di yëg teewug yàlla ci sa kanam ku mel noonu rek da nga bàyyib safaan lu ñaaw dootoo ko def kon doo ko jege ndax waxtu wu ne yaa ngi yëg teewug yàlla fi yow mu ne boobu laa wax moo tax mu ne yaa ayyuha alladina amanu nit ñi gëm nañ yàlla ba sottal mu door leen wax ne ittaqullaha ragal leen yàlla kon loolu foofu la bëgg ñu yegg fa ragal yàlla goo xam ne daal da ngay yëg teewaayu yàlla fi yow ci waxtu wu ne ci gendeeku bu ne wa aminoo gëm leen bi rasulihi ci yonentam yu'tikum kon mu jox leen kiflayni ñaari cër min rahmatihi ci yërmandeem mu jox leen ko waaye daal mu def lakum ñeel leen nooran leer goo xam ne tam suuna da ngeen di doxee bi moom ci siraat ba xam fu ngeen jëm wa yaxfir ko it mu baal lakum ñeel leen seeni bakkaar wallahu yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yërëm la mu leen li àlla yaalama ngir rek ba bañ xam ahlul kitaab ñi àlla yaqdiruuna duñu attan ala cheyin ci dara min fadlillah mu ne loolu su ma ko waxee dama bëgg ahlul kitaab xam ne manuñu ñu xamal leen ñoom ahlul kitaab ñoom ñuy wax ne ku gëm seen ab téere dana am ñaari yool ku gëmul seen ab téere nag benn yool ngay am yàlla ne yéen gëm leen rek daa leen jox ñaari yool yooyu te it te ahlul kitaab xam ne ñoom ngëneelal yàlla nekkut ci seen loxo yorewuñu ko ndax ahlul kitaab dañu waxoon ne ñun dey ku gëm Muhammad gëm sunub téere ñaari yool lay am waaye ku gëmul sunub téere day du am ñaari yool yàlla nag ne yéen kay bu ngeen amee taqwa da ngeen am kiflayni min rahmatihi te it na ahlul kitaab xam ne ngëneelul yàlla nekkut ci seen loxo duhut ñoo koy joxe kon yàlla ci boppam moo ko yore di ko joxel boppam kon nag bu ngeen boo ngeen xam loolooy li àlla yaalama ahlul kitaab ala yaqdiruna ala cheyin min fadlillah ndax waa na al fadla naka ngëneel naka xam-xam naka wërsëg naka dundu naka gudd fan naka dem aljanna nekkul ci loxol kenn bi yadillaahi ma ngi ci loxol yàlla kattanam yooti yi moo koy jox man yashaaw ku ko neex wallahu yàlla zul fadli mooy borom ngëneel alazim lu daa ji màgg
الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله burne suratul mujadilati saaru dagg sante madina la wàcce loola ci gën a wér li tax a wàcce lii nettali nañ ne dafa amoon benn jigéen bu naan xawlata bintu xuwaylid ne xawlata bintu xuwaylid ma ngi bokk ci bani xasraj amoon jëkkër ju naan awsa ibnu saamit moo doon mbokk mu ubaadata ibnu saamit ndaw si nag nekkoon na ku rafet ab bind la woon ak melokaan dana benn jëmmi saa awsa gis ko muy julli xam naa mu yëm ko daal ba mu sottalee ci julli gi mu jéem jote ak moom ndaw si bañ waaja nag mer ca mer moo xam ne daal jéggi na dayo ci solo hadis bi nee na Awsa dafa nekkoon nit koo xam ne daanaka ku manqué la woon su meree rek dafay daal di ñàkk ak niteem mu daal di nekk comme noonu la nag yemale naa la ak sama wayjur wu jigéen bi ma jur ba loola jeexee ndaw si nag xam naa moom it bu xamoon ne mbir mi dina yàgg foofu du def li mu def ñu dem ci yonent bi laaj ko mu ne seen diggante xaram na yàqu na jeex na mu dal dina moom de tuddul fase ba tey de mu ne ko xaram na de yàqu na jeex na mu dellu si ne ko waaw sama mbir de war nga ko gën a seet ndax man waa ji rek laa xam te suñuy bàyyi bokk bàyyi te jaboot naa ak moom fëggal naa ko sama biir te amatuma fu ma nekk yonent bi ne ko ba yàlla waxee ma ci seen diggante daal jeex na yàqu na ndaw si walbatiku nag génn di dem yëkkati ay loxoom ne yàlla ashku ilallahi faqati wa waxdati wa waxshati wa firaq zawji wa ibnu ammi wa qad nafattu lahu batni maa ngi tawat ci yàlla sama ñàkk ak sama wéetaay ak sama wañ soog teqalikoog sama jëkkër ak sama doom yi bay tax te fëggal naa ko sama biir kon yàlla yow lay tawat jëmee ci yow yonent bi dégg wax ji ne seen diggante day jeex na yàqu na rek daal quran mi wàcc nag wane ne diggante bi mën na ñàkk jeex waaye day am lu ñuy jàngee dama boobule mooy benn amendement bu ñuy teg jëkkër ji ndax dafa wax lu ëpp nag loolu lay wax ne qad samia dégg na laahu yàlla qawla lati waxi jigéen ji nga xam ne tu jaadilu ka ma ngi dàggesante yow dem ak dikk rek fii zawjiha ci mbiru jëkkëram wa tashtaki muy tawat ilallaahi jëmee ci yàlla wallahu yàlla nag yasmau dina dégg taxaawurakuma seen waxtaan inna laa yàlla samiun aji dégg la basirun aji xam la ladina ñi nga xam ne yu daahiruun buur ne atte bi mooy alladina góor ñi nga xam ne yu daahiruuna danañu zihaar ñu ngi ko jëlee ci zahru ji firi gannaaw ndax li góor di wax naan ka zahri ummi mu ne ji góor bu waxee loolu minkum ci yéen min nisaayikum seeni jigéen li yàlla di njëkk a weddi mooy bu góor ne jabaram niirale naa la ak sama wayjur wu jigéen yàlla njëkk wax ne ma hunna déet jigéen ñooñu umaatihim nekk seen yaay nag loola moom nekkut
in ummaatuhum déet seen yaay illallaahi lu may ñi nga xam ne waladnahum jur nañu leen sa yaay daal mooy kële jur rek waaye sa jabar moom loo mer-mer du tax mu nekk yaay wa innahum ñoom la yaquluuna danañu wax rek munkaran lu ñaaw min al qawli ci wax uzuran ak i nar wax ju bon ak fen rek lañ def waaye kooku nekkul yaayam inna laa yàlla nag la afuwun aji bale la gafurun aji jéggale la wala jëne góor ñi nga xam ne yu daahiroon danañu zihaar nisaayim seeni jigéen su ma yahuudoon ñu bëgg a dellu li ma xawloo ci lañ waxoon moom ma waxoon ne nirale na ko ak yaayam mu bëgg nag dellu gannaaw ca wax jooju fa taxriiru raqabatin war na mu gorel jaam min qabli an yatamassa njëkk ba ñuy laalanteeg dalikum loolu seen dey tuwaazuuna def na waare leen di ci loolu wallahu yàlla xabirun ku dañ kumpala bi ma taamaluun li ngeen di def yépp bu jaam amul nag te xamoon na ne dinañu dem ba du am mu ne fa man lam yejid ku amut fa siyaamu shahrayni war na ko mu woor ñaari weer mutataabiayni yu taftaloo la lay jaam la amuloo ko lii ci saw yaram lay tegu te loola nag min qabli an yatamassa njëkk ba ñuy laalanteeg la koy def léegi nag aw yarama mënut loolu mu ne fa man lam yastati kële fa man lam yejid la ci istitaa la fa man lam yastati nag fa itaamu sittiina miskinan war na ko mu leel juróom benn fukki miskin xam nga loolu moom du nekk lu yàgg du nangul ñu koy xaaj joxe tey bàyyi ëllëg moo tax jotu cee wax min qabli an yatamassa ndax loolu benn yoon la koy def daalika loolu li tu'minu ngir ngeen gëm billaahi ci yàlla wa rasul yonentam wa tilka loolu xuduudillaahi mooy dayolu yàlla moo di frontière am yi bu leen ko jéggi walil kaafiriin ñeel na yéefar yi addaabun mbugal moo xam ne alimun aji metti la mu bàyyi na loolu mu ñëw ci ne yàlla ku xam la xam-xam bu léem lu nekk mu ne inna alladina naka ñi nga xam ne yuxaadduuna danañu dagge sant laa yàlla wa rasul ak yonentam nga xam ne dañuy koy weddi di ko noonoo di wuute ak moom ndem dañuy wuute yàlla ak yonentam ci li mu digle kubitoo ñooñu alageef na leen kama kubita naka alageefee ladina ñi nga xam ne min qablihim ñoo leen jiitu wa qad anzalna wàccee nañ ayatin ay kawtéef mu di alquran bayinatin yu bir walil kafirin ñeel na yéefar yi adabun bëggal muhinan mu daaji doyadal leen yawma yabaasuhum bés ba dina dekkal leen laahu yàlla jamian ñu di mbooloo fa yunabbiuhum mu solo leen bi ma amiloo liñ doon liggéey ci àddina axsaahu takkoon na mbir ma laahu yàlla ñoom nag wanasuhu fàtte woon nañ ko wallahu yàlla shahidun aji fekki la aji seede la ala kulli shay'in ci lépp lëf alam tara ndax xamoo ne ana laa nak yàlla yaalamu dina xam maa fi samawaat li ci asmaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf maa yakun du nekk min najwa déyaale talaatatin ñett bu ñu toogee di déey ilaa huwa lu ma yàlla rabiuhum mooy seen aji ñeenteel wala xamsatin amul juróom ilaa huwa lu ma yàlla saadisuhum mooy aji juróom benneel seen wala adna amul lu gën a tuuti min zalika ci ñett wala aktara amul lu gën a bari juróom benn illaa huwa lu ma yàlla maahum ma nga ànd ak ñoom aynama kaanu fu ñu mën a nekk su ma yunabbi'uhum moo leen di solo bi ma amiloo ci liñ doon liggéey yawmal qiyaama inna laa nak yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp la alam tara ila alladina nahu an najwa nettali nañ ne Buxaari dafa ne yahud yi dañ daan ñëw ci yenent bi ñu ko romboo fi mu toog ñu ne ko assaamu aleyka bu ñëwee ne assaamu aleyka Aycha ne wa aleykum assaamu wa laanatullahi wa gadabu yenent bi ne ko bul ñaawal sa wax nit ku baax du wax lu bon ndax nit ku nekk waxam mooy traduire li nekk ci biiram li ci sa biir nag bu bonee wax ji dal di bon mu ne ko yow mi yàlla yónni xanaa déggoo liñ la wax dañ laa wax ne yàlla na nga dee
sam